asalaamaaleykum dal leen ak jàmm ci xarala académie mbokk yi seen xarala tey suñu formation Windows 10 tey dañoo ñëw pour présenter leen interface bi maanaam xarkanam bu yees bi nga xamante ni Windows 10 indi na ko voilà. léegi premièrement bis njëkk mooy menu de démarrage comme fii nii ma taxaw nga cliquer comme bii nii boo gisee Windows 7 bu njëkk bi daanu na ko indi mais lii amu si woon mu nekk loo xamante ni lu yees la ci Windows 10 bi mi ngi nii comme fii nii application yi ñoo nekk fii nii. fii boo ñëwee pour application yi nga xool yëpp nga cliquer ni defaat ni bu dee fii nii fi ngay connecté woo ak sa compte boo bëggee supprimer sa compte wala boo bëggee modifier mën nga ñëw fii bu nekkee fii nii si ngay dugg si paramètres yi bu nekkee fii fi nga ko mën a faye comme mën nga ko mettre en veille wala nga fay ko wala nga redémarrer ko bu fekkee application yi nga xamante ni moom nga mujjee installé boo ñëwee da nga koy fekk fii gis nga loolooy première bi deuxième bi moo nekk fii nii comme barre de notification bi comme notification yi nga am yëpp donc dala koy indil fii nii boo gisee Windows bu njëkk am ko woon mun la gis nga benn notification yi nii boo ñëwee fii nii mode tablette pour connexion internet bi fii note fii paramètres yi fii boo ko bëggee def mode avion boo bëggee activer sa location maanaam localisation bi ak yu bëree bëri bu si nekk dinañ si ñëw benn par benn daal lay wan nag nga koy utiliser fii bu dee bëgg nga yokk leeraay bi wala bëgg nga ko wàññi fii ngay ñëw fii ngay économiser batterie bi mu nekk fonctionnalité bu am solo boo xamante ni Windows 10 indi na ko boo paree si foofu am na tamit ci suuf fii nii la barre des tâches comme fii nii bu fekkee ni application yi nga xamante ni moo la gën a yitteel ñoom nga soxla ñoom ngay def fii nii ci suuf comme tamit beneen mbir mi nga xamante ne indi na ko bu am solo moo nekk kii wi nii afficher des tâches comme tey li ngay def nii comme man maa ngi ubbi sama bureau numéro 1 nii nii léegi dinañ ñëw si bureau yi ak nag nga koy utiliser ba xam bëgg nga yokk yeneen bureau wala benn bureau da nga bëgg liggéey voilà léegi bu nekkee fii nii la barre des tâches comme tey par exemple nga gis benn application mu neex la trop nga bëgg ko def ci suuf xam ne boo ko soxlaa da ngay ñëw rek bës mu dem comme application bi gis nga fi mu nekk nii da ngay ñëw rek nga bës mu dugg léegi bu fekkee ne application bi nii bëgg nga ko dindi fii nii naka ngay def da ngay bës ni clic droit nga bës fii nii détaché de la barre des tâches comme bu ma génnee tey application bi boo dindee foofu dootoo gisati gis nga dem na voilà boo ko bëggee indiwaat foofu tamit mën nga ñëw nga def ni notepad je pense que moom tudd notepad plus ok léegi boo duggee sa application bi mën nga ko def fii nii nga bës épingler à la barre de tâche bu dee da nga ko bëgg déplacer mën nga cliquer rek xëcc ko ba fi nga xamante moom nga soxla nga indi ko fii nii voilà mu nekk mbir yu am solo yoo xamante ni Windows 10 indi na ko moo nekk interface bi bu nekkee même paramètres yi tamit dafa ñëwaat beneen interface boo xamante ni ci interface paramètres yi la moo nekk nii boo duggee paramètres gis nga interface moo nekk nii léegi bu si nekk dinañ ñëw wax la ci lan mooy njariñam ak tamit naka koy jëfandikoo ba beneen yoon ci suñu tutoriel merci